wax nag mbirum bonne gouvernance foofu la paquet ak Afrique sax d'ailleurs gis nga soxna Jaar ñii li ñu waneegum ci juróom benn weer yi am na ci loo xam ni xel mën na ci dal bu baax parce que tàmmuñu ko woon a gis fàttaliku ngeen yéen ab ministre wala directeur u Macky Sall boo xam ne les corps de contrôle de l'État da koo épinglé malgré rapport yu bari ak Birahim Seck lim fi yuuxu ci ay mbirum rapport journaux yi jël ci ay séquence def ñu ne diw kuddu nangam la ko jënde ñu ne diw kilo ñebbe nangam la ko jënde ñu ne diw clé USB nangam la ko jënde ñu ne diw kat pono otoom ci boppam nangam lañ ko changé état baa ko changé oto personnel am gisoo leen fi diw ñu ne oto ba nangam jabar ja léeg oto jabar ja kan ngeen mës a gis ci ku bokk ak Macky Sall bu dul Bougazelli mi nga xam ne peut-être li vidéo bi di xew génn ca mbedd ma amul prox ndoll woo xam ne nguur mënoon na caa jaar ba waajooju ci phobie yi du dem wuy ci gendarmerie ba mu demee wuy ci gendarmerie affaire ba nan la demee suukar sa ba mu yéegee ba léegi wàccu taafantaloo ay feebar jabet suukar saa yéeg buggaa ñibbi. c'est vrai de. ngeen ni ko. c'est vrai de. ba fii may wax yow nii. ba 8h28 suukar bi wàccu. suukar si daal ba mu yéegee ba léegi xaw ma ndax wàcc na maa ngi koy ñaanal yàlla mu tane bu dee suukar si daa aju ba tey maa ngi koy ñaanal yàlla mu digg doomu. jot na bu dee daa rësoon ba ci suuf it ñu ñaanal ko yàlla mu digg doomu xaw ma suukar sang si suuf xaw ma dañ koo jël aj ko ci kaw. lii lañ taafantoo. xanaa ay pourtant tonne suukar moo yéegoon. ba bi ñuy ñëw nii ñi ngi jàpp ay nit ci ay mbirum phobie. c'est vrai. ñi ngi jàpp ay nit ci mbirum fraude di leen tëj ci kaso kenn inquiété wul léegi nag bu àdduna di dox ba ñi nga xam ni seeni directeur lañ dégg mbir nit défendre leen ne leen defuñu dara coow li bëri procureur na d'accord léegi xaaral ma xool ba xam mbir mi dana leer mettiwul ku ñëw nga dem wuy ji ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk joxe nga say argument version yi. nee nañ ARCOP dafa suspendre marché yi laaj ASER ay document lii ak lii coow li bari te effectivement bu mbir mi ne tekk soxna Amina dañ naan ana rupture bi ku bokk Pastef ku bokkul Pastef ku bokk mouvance présidentielle ak ku ca bokkul lii xew nii da nga kaa rafetlu mais rupture bi ñu doon wax de ngeen kon gis nañ rupture dégg nga loolu ñu toog ñu xaar ñoom def nañ ko ci façon bi gën a selle défendre nañu procureur nañu ne lii ñu ne kon baax na jeex na man pour man affaire boobu noonu amul débat léegi nag ñi ci mooy def ko seen arme ñoom tamit ay opposant lañ péché bu ndaw bu Ousmane Sonko njabootam gi def na leen leer ni bu ñu xëyee opposition bi def ci effet non bul sax sonn te ñoom lépp lu ñu def lu baax bu ñu mës a gént ne dinañ ci dégg jërëjëfu gars yi. loolu ñu ko ci dégg ñooñu ils sont dans le rôle ba di leen tontu sax Soxna Jaar nañu def très attention parce que léeg-léeg ngay tontu fa xasalu parce que may mun a jéey ni mu tontoo ci dossier Abbas Sall man de li muy nekk sama mag ak sama yaay yëpp man d'accorduma. c'est vrai. waa léegi yaa tey. ci ministre de la République. parce que nekk ci coow nga war a argumenter. nga indiwaat beneen boo xam ne naan non c'est pas vrai mais non attends même yow mi nekk ak moom après pour nga toog ci télé ñu ne la may mën a jiyee li mu def yow noo ko gisee nga ne moo tey. ñu ne waaye yow ñii moom yow ñii daal kon ñu mooy parce que doo am argument. c'est ça bu dee yow dëgg rek bu ragal yow ku la critiquer
mais daal ça va man sorteem bi d'accord uma ci mais dossier Azer bi mbir mi nii la demee lii c'est de bonne guerre lancé nañu marché lii nii la demee ak nii ak nii ak nii point maanaam ki armé woon sax yow pour démonter la yow démonter nga ko si sa tontu yonenti nee na sa mbokk bu tooñee faral ko bu tooñul faral ko ñu ne waaw ku tooñ moom nu ñu koy faralee woo ko dëgg point mais lii opposition bi di profité nii ci dossier yi loolu jaara bul sax sonn loolu moom yow kay ni ngay communiquer mooy nga def sa kéemte lay kàttan ba dossier bi bu ci beneen dossier judduwaat xam nga moo ci lan ngay tontu indi ay réponses yoo xam ne day fâché même yow ñenn ñi nekk ak yow sax sa réponse boobu noonu du leen neex ñooñu profité waat ci encore parce que duñ bëri fi ñuy ngoy léegi nag ci ay njuumte te nit tamit day juum tamit. waay juum la waaw ak nit ñoo mais ndaw soosu képp koo xam ku ne ah ñun de yàgg naa ñëw ci suñ tund bi doon ànd ak Amidia ak ñoom Khadija Mahécor fii nii ak ñoom Rama Bodian ak Aïssa Sagne nit ñi xamee wuñ ko dara moo tax même bi mu waxee sax man dama tikkee parce que loolu noonu du may mën a jéey nit ku baax la. nit ku xam adduna la. waaw mais xam nga sa cher. tuuma dafa fort mais Serigne Cheikh Tidiane si nee na gor la ñuy tuumaal tuuma gor rek lay dal